ci des yonente bi dafa am hadis bu mu jàngale wax ni nit ki bu tëju woon ci ab néeg tëjee ko buntu weñ néeg boobee ñu encadré wal ko ab néeg tëjee ko buntu weñ ba mat juróom-ñaari bunt boo fa defee lu rafet loolee suñu borom dana ko wodde ba nit ñi di ko waxtaan ci mbedd te du xam lu leen ko wax waaye naka noonu bu tëju woon ci buntu ci ab néeg tëjee ko buntu weñ def ko ba muy juróom-ñaari bunt mu def fa lu ñaaw suñu borom dana ko wodde lu ñaaw loolee ba nit ñi di ko waxtaan ci mbedd yi te du xam ko leen ko wax muy ni daanaka sell gi rek mooy di am solo ndax bu dee lu baax te nga def ko ngi jëm yàlla ñëpp danañ ci jot bu dee safaan loolu làqu-làqu def ko ñëpp danañ ci jot moo tax daanaka fokk nit ki di xool digganteem ak boromam ca la muy def ci lu baax la muy moytu ci lu bon mu cee xool digganteem ak borom waaye bu dee lu baax lu mu def la te def ko ngi jëm yàlla ñëpp danañ gis